bismillahi irrahmani irrahim wa inni a'iizuha bika wa surriyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew dikkati nañ ak yéen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax. mbokk yi tey nag dañoo fas yéene partager ak yéen benn secret bu am solo muy secret boo xam ne secret xuwa la secret kattan la. képp koo xam ne yàlla daf laa natt nga am kattan gu néew moo xam muy góor wala jigéen ndax dañoo xam ne góor ni muy néewe kattan loolu la jigéen di néewe kattan muy góor di jigéen waaye kattan gi nag ci góor la gën a jëm waaye képp jigéen boo xam ne gis nga ne yàlla dalaa nattoo góor da ngay gaaw a yëg sa bopp da nga xam ne da nga néew kattan yow it waaye képp góor goo xam ne da ngaa néew kattan te bëgg suñ borom jox la kattan gu wér a wér fexeel ba def lii incha allah rabbi nii ñu koy wax boo ko defee suñ borom dina la defal kattan goo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga ànd ak moom dina am ci yow mbégte lool ndax secret bu yéeme yéeme la. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy def ab fàttali comme niñ ko daan defee rek di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance fépp foo mën a nekk moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bii rek incha allah rabbi des na la defal listixaar ku leer naññi. bu fekkee ne mbokk yi nga xam ne dañuy tuwa garab yi kattan yi ni defar ba tey mooy garab yi mos xam yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si tuwa rek mën nga ñu contacter ñi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokkee. mbokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey secret bi mooy wayasitkum quwwatan ila quwwatikum wayasitkum quwwatan ila quwwatikum. secret bi moom ngay bind 18 fois moom nga koy bind mooy xadadu xayu 18 fois nga koy bind wayasitkum quwwatan ila quwwatikum. boo ko bindee ci wenn kayit boo noppee nga wut ñaari reeni nepp ñaari reen boo noppee nga wut ñaari reenu keng am na sunguf am na reen ñaari reeni keng ñaari reeni nepp ak juróom ñaari banti jar mooy jar gi nga xam ne dafay dem ci kafe da ngay fexe wut bu fekkee ne walaguñ ko nga wut ci juróom ñaari bant ñaari reen nepp ñaari reenu keng juróom ñaari banti jar nga wut ko nga jël loolu boo xoojee saafara ci jël keng bi ak nepp ak jar gi nga def ci biir fexe ba def ko ndox di ko naan lii iseen ko rek juróom-ñaari fan rek laa la wax iseen ko nga xool incha allah rabbi boo ko gisee bu fekkoon ne ku daan néew kattan nga dina mujj am ak soppiku bu baax a baax incha allah kon secret bi mooy bi nga xam ne tey moom lañ amoon yéene partage ak yéen di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te j'aime vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a yow mi bëgg a def loolu listixaar tamit mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dina la defal listixaar bu leer naññe. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot.